am na étape bu am solo ci dunduk sëñ bi boo xamante ni ba tey ci jolof googu la amee woon foo xamante ni dañ ko faa yóbbu woon rek bi nga xamante ni jóge na dem na ci géej gi ba ñëw ba dem gànnaar ba ñëw fu ñuy wax Ceyeen Jolof Ceyeen xam naa mooy turu cosaan wi waaye day mel ne Cheikhul Khadim moom Daaru Rahman la ko tudde ak Daarul Xudus day mel ne fi mu njëkk a nekk Daaru Rahman la tudd xam naa day mel ne sax fa la gën a yàgg fi mu mujj nekk mu tudde ko Daarul Xudus Ceyeen Jolof gi ginnaaw bi nga xamante ni sëriñ bi jóge na gànnaar xam ngeen ne ñëw na jóge gànnaar nee nañ agsi woon na Ndar guddi dibeer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu mi ngi wàccoon ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ne sax bi mu demee bay ñëw maam Cheikh Ibrahima Fall autorisation bi ko andi mooy ki nga xam ne moo ko andil fekk ko xumaag ànd ak moom ñëw dañuy wax ne bi sëñ bi ñëwee rek dafa daal di yónnee woole ji maam Thierno xam ngeen ne ma nga bàyyi woon maam Thierno ca Daaru Marnaan sëñ bi dafa yónnee sëñ Mor Absolo ci mag ñi la bokkoon ci ñi nekkoon ak sëñ bi gis ngeen taxawaay yu mag yi nga xam ne amoon na ko njaareem surtout bi nga xamante ni ñu ngi liggéey jumaa njaareem ji sëñ bi moom la yónni woon woo ko maam Thierno tubaab yi booba liñ waxoon rek ci état bi weesu décidé nañ yóbbu sëñ bi faneen foo xamante ni fu xaw a isolé wu fu wéet lay doon suuf say neexewut noonu xam naa ñaaw nañ jot sax ci ne sëñ bi xaw naa jëm mag tuuti foofa neexut ca yéen suuf la soo xam ne xawoon naa bekkoor tuuti xaw naa désert tuuti xaw naa niroo tuuti ak Mauritanie gam jóge sori na it àgg fay jafe woon na loolu taxoon ñu décidé yóbbu ko fa sëñ bi kam fa njëkk a yabal mooy rakkam ju baax jooju maam Thierno ngir mu dem ñu waajali béréb booba maam Thierno ak boole ko ay taal mbokki murid yi nga xamante ni ñoom la àndaloon ñu dem waajali foofa nga xamante ni mooy Ceyeen tubaab yi comme li ñu waxoon rek liñ ci jublu woon rek mooy liñ jublu woon ci weesu yëpp mooy gën koo nëbbu ak gën koo tumurankeel neewal ko doole ak rek nit ñi duñ mën a accès ci moom am accès ci moom di dem ak dikk dañu wax ne Ceyeen tubaab bi daggaloon nañ ko fa 4 kilomètres place stratégie la woon ndax dañ daan wax ne sorewutoon ak yang-yang nga xam ne moo nekkoon capitalu nguur Jolof gi dañ ne moog yang-yang duñ sore ay ñaar fukki fanweeri kilomètres ak nangam lay tolloon rek xam naa wala boog fanweeri kilomètres ak juróom nga xam ne day mel ne kon fu metti la na mu fay dundee fu xaw a doy waar la ñaareel ba it nag mi ngi ci ay loxo ndax fa mu nekk moom soriwut fi nga xamante ni fa la nguur ga nekkoon nga xamante ni mooy yang-yang soriwu ko ay 35 kilomètres waaye rek liñ di wax toujours rek sëñ bi ak tubaab yi day mel ne yàlla toujours da leen di day jëflante ak ñoom ci lu safaanoog liñ bëgg ci moom fuñ ko bëggee wàccee wala fuñ ko bëggee kii rek day mel ne nit ñi lu mel noonu lañ xam yàlla day leen di fayee lu safaanoog li nga xam ne moom lañ bëgg moo tax fu mu ci nekk rek dafay feeñ lool bañ xam ne fii lañ doon ragal lu ko raw sax mi ngi am ci moom sëñ bi kon comme noonu ñu ko waxee ba mu jógee gànnaar nee nañ Ndar ba mu fa wàccee ba wàcc ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall am na fa ab diir la fa jóge ñëw na Louga niki noonu ba tey diggante boobu mooy loolu ma la ci wax rek fa la yebal na maam Thierno Ibrahima Faty yónni woon sëñ Mor Absolo nekkoon na ko wax mu ñëw bi mu ñëwee la koy jox ndigal ci mu dem waajali béréb ba nga xamante ne mooy Ceyeen nga xam ne kon agsi na Ceyeen ci mujjug weeru gàmm gi ci des maanaam mujjug rekk gàmm la fa àgg xam naa ci weeru mai lay war a tollal ci weeru tubaab bi 1907 daal la mooy fi nga xamante ni agsi na ko gànnaar agsi na ko Ceyeen waajal nañ ko am na fa kër gu yaatu waxoon nañ ne am na fa ñaari kër Daaru Rahman Daarul Xudus dañ seen diggante 1 kilomètre lay war a tollool Ceyeen googu kiimaan la tubaab yi bëggoon nañ faa gën a xatal sëñ bi taxoon na bañ tegoon condition yi métti ci seet si ko fa dañ daan wax ne sàtt nañ bala ko benn taalibe seeti da nga fay lempo 100% mooy doo ameel benn bor ci lempo danga ko fay lépp nga xam ne waaye xam ngeen ne taalibe yi murid yi loolu doxut seen diggante ak sëñ bi tax na mu daanaka ñëpp fay lempo 100% loolu li muy baax ci tubaab yi ak buur yi fi nekkoon waaye teewul rek nañ fa doon demee ak bariwaay gi
tax na mu metti leen lool ñu tegaat yeneen conditions yu métti daanaka rek mooy ku fay dem da nga am visa daanaka lañ xaw a wax rek dañoo teg charte yu diis joxe ci ndigal ci xeeti autorité yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu yëpp tey dañuy contrôler ñëpp képp koo xamante ni safaanoo nga ak charte it xam ngeen ne nag tubaab bi gars yi ñemewuñ leen woon bu soobee yàlla danañ jëflante ak yow li nga xamante ni rek moom la seenu yoon woo wax ci yow bokk na ci ku fay dem da ngay ñaan autorisation ñu bindal la ko tamponné ko buur bi dégg nga da nga wax yoon itinéraire daanaka boo doon dëgg bi dañ naan la waxal sa yoon wi nga baaxoo jaar wépp yoon wi laa koy jaare côté kokki laa koy duggee côté nangam laa koy duggee côté nangam laa koy duggee da nga ko leeral bu dee da ngay ànd ak kenn da nga bindaale turam ne diw laa fay àndal bu fekkee am na loo fay yóbbu da nga ko bindaale nangam laa koy yóbbul sëñ bi xam nga loolu dëgg-dëgg diis na diisaay gi àgg na sax nee nañ ba tubaab bi sax xawoon nañ ci nee nañ xamal nañ ne sart yi ñoom seen jëmm ne dëgg metti na tooñ am na ci nag dëgg la sax tubaab bi lañ def sëñ bi lépp tooñ la lépp lu amul tooñ amu ci waaye teewut rek alhamdulilah sëñ bi nekk na fa ak mbooloo nekk na fa ak njabootam gu tedd gi nekk na fa ak mag ñi baax ñi kër ga di dox lool daaru rahman gim njëkk a nekk ab diir ginnaaw bi doog a dem daarul xuddus jàkka jaa ngi dox daare kamil jaa ngi dox daare kamil ji nga xam ne ca gànnaar la ko tàmbale woon waaye ceye nit noonu la continué woon mag ñu bari da ngay dégg ñu ne fa lañ nekke woon ceyeen googu fa la sëñ bi taalifi xasidaam gi ñuy wax min al xaq jaa al xaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubini la yuanihi min saxbi incha allahu taala bu yàlla dogalee ñuy dem ci gën a yaatal danañ wax la fa gën a aju ci wàllu mbind la fa sëñ bi bind lépp ak yu mel noonu lu ne xew na fa day mel ne sax njabootam gu mag gi Cheikh Moustapha ñoom foofa lañ sampe seen kër yu njëkk yi ndax da nga ci dégg ñu ne seen taaw yi fa lañ juddoo ku mel ne Cheikh Modou Moustapha da nga dégg ñu ne soxna Mariamu Mbàkke ab taawam foofa la ganee jamono kon xam ngeen ne foofu kon taxawoon na jaayante gu siiw googu nga doon dégg ci diggante Cheikh Modou Moustapha sëñ Fallou te sëñ Touba sax waxoon leen ko sëñ Mor Roqee Bousso Cheikh Massamba foofa la amee woon ci la sëñ bi ne woon dajale leen ne du ma bàyyi kenn du ma nijaayi kenn du ma magi kenn xam ngeen ni ci la sëñ Fallou binde woon bayiti jaayanteem yooyu yaa ayyuha cheikhun nafisul murtaja yaa fatihan ma xablu kaana murtaja ba mu jeex kon ñoom fa lañ tarbiyewoo seen tarbiya yàgg na tarbiyewu nañ dëgg la ca Sarsara muy Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou ñooñu waaye it continué na fii ci Ceyeen daa ngi dégg ñu ne sëñ bi amoon na tokkoor bu ñu daan wax rawdu rayaahin bàyyi leen xel ne ci tokkoor sëñ bi la noonu la ko tudde woon bu nekkoon foofa Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Fallou daan nañ wax ne tarbiyewu nañ fa mooy liggéeyal nañ fa sëñ bi lu bari sëñ bi kon ni mu doon liggéey ni mu xàjjale wutoon ci tarbiyewu gi doomam ak kudu doomam comme ni nga xamante ni ba tey xàjjale woon ci njàngale meeg yar beeg li ci aju lépp doomam ak ñëpp rek la daan defarandoo muy góor muy jigéen kon nee naa la benn xaqi fa la ko sëñ bi defee bokk na ca la fa xewee sëñ bi doomam ji ñuy wax sëñ Abdou borom dër bi sëñ Abdoulaye borom dër bi foofu fa la ganee jamono am na danañ buñ gën a yaatal ci beneen bind bi danañ wax li xewaat ci njabootam bu fekkee ci ñu fa ganee jamono bokk na ci ñi nga xamante ni des nañ fa ci njabootam ñu denc leen fa sëñ Abdou Khoudous moo ko sëñ Saliou ñoo bokkoon ndey ak baay foofu lañ ko denc bokk na ci xew-xew yi fa xew ba fa sëñ bi doog a dem rek ginnaaw ba 1908 waajuru maam Thierno maam Faati Isa Diop ku baax ku am ay taxawaay ci sëñ bi ku gëmoon sëñ bi xam ngeen ne bokk na ci ñi sëñ bi waxoon ne ko boo génnee àdduna ginnaaw ab xisa bu siiw bu wër maa lay dugal maa lay jébbal sa borom bi nga xamante ni sëñ bi ñëw na ci la sëñ bi wax maam Thierno ne ko nañu ma ko andil ci boor 1908 bañ ñëwee xam nga loolu moom leer na moo tax xamoon na ne ba muy ñëw kon mooy day faatu si waaye ba mu ñëwee sëñ bi nam ko waxee woon nag noonu la ko defee denc ko foofa ci Daaru Rahman bu ngeen demee bërëbam ma nga fa def naa mook sëñ Abdou Khoudous mi sax ñoo bokk béréb nam ko waxee woon rek niki noonu ba tey sëñ bi denc danañ ñëwaat léegi ci soxna suñu maam ju tedd jooju maam Faati Isa Diop denc nañ fa ñeneen sëñ bi denc na fa sax ay naari gànnaar bu ngeen demee ci gëstu yi gànnaar yi da nga dégg ñu ne Moxtaarul Alamin al Xasani ab famille la ñu woon ahlu Alamin ñu teeloon jaayanteeg sëñ Tuubaa am na ci koo xam ne sëñ bi Ceyeen la ko denc xam naa fa la gaañoo fa la nekkoon Moxtaar ibnu Alamin am na sëtam boo xam ne moom lañ ko tudde bu fekkee ñi xamoon kër sëñ Murtala am na Moxtaar mu daan àndal kooku ab sëtam la moom lañ ko tudde sax Moxtaar
ku yàggan ko sëñ Murtala ku fi miinoon la ndeysaan lool ko xamoon sëñ Murtala ci da nga ko fa xam nekkandoo nañ fa lu yàgg-yàgg foofu lañ ko denc sëñ bii rek ci daana def lu mel noonu ci li yéemu ci ahli alamin mi alxasani yi ay nit lañ waaye sëñ bi fi mu leen denc wuute am na ci ñoo xam ne Mbàkke gi lañ nekk ci ndigalu sëñ Tuubaa am na ci koo xamante ni gànnaar muy muxtaarul alamin mi Ceyeen damaa juum ma naan gànnaar Ceyeen la ko denc am na ci koo xamante ni ma ngi ko denc ci wetu njaareem fu ñuy wax ci colom faal nga xam ne day mel ni njaareem la gaañoo sëñ bi yóbbul ko colom jege na njaareem lool da ca taq da ca sës rek su taalibe suñu maam sëñ Aafiya Mbàkke al imaam ñoo fa nekk ñu baax waa kër sëñ Abdou Khadir Thian ñoom sëñ Ahmad Mahmoud nu alamin foofu lañ ko denc dañu waajur sëñ Muxtaar sëñ Abdou Khadir Thian mi moo jàmbatoon sëñ bi wéetaay ginnaaw bi mu faatoo ñu denc ko moo tax Ahmad Mahmoud nu alamin sëñ bi ne nañ ko yóbbu foofu ñu denc ko fa moo tax béré ba ma nga foofu colom daa sëcc ci njaareem tey jii jamono jiñ toll suñu doom ju baax sëñ Bousso moom sëñ Cheikh Xaas moo fa nekk di ko dundal di yàgg ci lu baax sëñ Abdou Khadir Thian moomu yàgg ak sëñ Tuubaa la nekkandoo ak moom fu bare bare ci fi mu nekkoon gànnaar rek fu ci bare tàgguwut ak moom benn waajuram moo sàkk woon ci sëñ bi wéeta ne ko dafa wéet mu boole ko ak Ahmad Mahmoud mii nag mbokkam magam Muxtaar ibn Alamin sëñ baa ngi ko denc Ceyeen kon Ceyeen nañ fi denc bari na bokk na ci ñi denc Ceyeen ni soxna Mariama Diop waajuru suñ maam Cheikh Issa Dieng kon xam ngeen ne foofa yaatu na da ngeen di dégg ci nettali yi rek da ngeen xamee ne mag ñu bare nga fa woon daa ngeen dégg kenn ci sëti sëñ Touba yu mag yi ñu daan wax ne bi nga xam ne ganee jamono sëñ Touba joxoon ndigal suñ maam sëñ Aafiya Ñang ne ko bindal ko loolu ñu baaxoo bindal kuy doog a gane jamono toqintal daa nga dégg ñu daan wax ne sëñ Aafiya Ñang waxoon na ne ayatul kursi yi la ko bindal defe naa mooy soxna Mariama Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne wax nañ leen ne foofu la ganee jamono kon li nga xamante ni xewoon na foofu bari na sunu maam ju baax jooju soxna maam Faati Isa moom nga xam ne am nay taxawaay lool ci kër sëñ bi ba sax da ngeen gis ne sëñ bi tudd na ko kenn ci njabootam mooy soxna Joob Mbàkke mu tedd mi nga xam ne dañuy wax ne ab kaamilam moo njëkk noppi ci doomi sëñ Tubaay jigéen yi mooy yaay sëñ Cheikh Lo mi moom ndaam sëñ Cheikh Lo moom sëñ ndaam Abdourahman Lo moom soxna Faati Isa mi la ko tudd lool rek xam ngeen ne ab cër bu kawe la ku amoon cër la ci sëñ bi ko jox waxoon ne ko maa lay dencal sama bopp moo taxit bi sëñ bi ñibbisee rek 1918 ji 1908 ji topp ci 1907 ji rek la koy wax maam Thierno ñu andil ko ko mu ñëw ba mu ñëwee wàccub liggéey sëñ bi denc ko foofa comme ni nga ko diggee woon moo tax sax da ngay seetlu ne li amoon ca turandoom wañ daan wax Fatimatu bintu Asad yaay Seydina Ali nga xamante ni sëñ bee ko yonent bee ko dencoon mu nekkoon damaa ragal xataayu bàmmeel ak yu mel noonu it mu teggil ko day mel ne rek lu ni mel moo amaat suñ maam ji soxna Faati Isa Diop foofu lañ ko denc sëñ bi ko dencal boppam nam ko waxee woon rek tànn ay nit ñu tedd ay fukki nit ak ñaar ci niti alxuraan yi ñoo féete ab taxawaay mépp sëñ bi lam ci war a def lépp it mu def ko ca dañ wax ne ba mu àggee ci ñu war koo dugal ci këram gu mujj mi ngi ànd ak mbokkam mu ko jege sëñ Madoune Penda Diop ci magi sëñ Tubaay la bokkoon moo yoroon doomi sëñ Tuubaa ji daan wax soxna Astu Mbàkke Kajoor sëñ Madoune Penda Diop mooy maami sëñ Baara Buso sama xalifa Baara Buso al imam ku baax a baax la gis naa mbindam moo xam ne bokk na ci bagage yi sëñ mbindam moo bind ci suuf sax loolu ngi tax ñu xam nga ko tabaxu Madoune Penda Diop boo bokk na ci maanaam moo ci taxawaay yu mujj yi moom moo ci doon jàppale sëñ bi Madoune Penda Diop moom defe naa ku ci nekk xam na li mu bokk ak soxna Fatou Issa moom benn lañ rek nekkoon nit ci magi sëñ Tuubaa yi nga xamante ni yoroon na ci doom yu magi soxna Astu Mbàkke Kajoor foofa sëñ bi def na fa kiimtaan yu baree bare yare na fa lool taalibe yi surtout nag ci alxuraan kaamil bi daaw taxaw gu dégg bëccëg dégg ngeen ba taay mu ne dajale na taalibe yi benn bis tëj leen fenn ñuy wàccaloo leen ay kaamil bañ noppee mu ne leen na ngeen ci yéene yéen ñëpp seen dënn yi doon dënn yu mën a def alxuraan xam ngeen ne sëñ bi kon léppam alxuraan la kitaabuhul azizu saara wirda googu mu waxoon ne mooy wirdam mooy léppam loolu day feeñ ci dunduk sëñ bi fu mu mën a nekk ca gànnaar ja ca géej gi fu mu mën a doon alxuraan tagguwut ak moom da nga dégg sax ñu naan bi mu ñëwee jeewal bi mu dajeg Leclerc jàng na ayatul kursi lépp rek alxuraan sëñ bi alxuraan am basmala alxuraan ne loolu sëñ bi ak dundam wala boog léppam alxuraan la
mooy juróom fukki basmala yooyu ñu doon wax léegi noonu rek ci bi ñaan daje na ak kii da nga dégg naa ci di nettali bu daw yaram ne sëñ bi ba mu fay bëgg a jóge doon na laaj waa daari kaamil ne nu ngeen def ak kaamil yi ñu ne ko waaw ñu ngi koy def ni ñu ko digaloon de kaamilu suba beeg bu ngoon bi mooy leen waaye góor jàmbaar ngeen man de wàcc naa fi junni xatmu condition yooyu li muy métti métti ci tubaab bi tegoon ko fa ngir ngir bëgg kenn bañ faa dem waaye teewul mbooloo mi noonu lañ bare woon da ngay dégg sax tubaab yi ci seen archive yi boo demee ci seen service secret yi nga xam ne da nga sëñ bi fu mu mos a nekk rek jàppal ne service secret yi ña nga fa di ko saytu ndax da ngay dégg ñu nettali loo xam ne da ngay mën a waat ne ka ko nettali fa la nekkoon waaye tubaab yi ñoo ñàkk solo rek waaye sëñ bi moom kooko mën a boole lit guddeeg bëccëg ba ci sax la sel kii mujjoon nekkandoo na moom njaareem boori 1907 nga xam ne waxtu wu ne fëgg na ko sëñ bi dugg ci moom waaye li nga gis ci bit rek moom nga gis ci biir sëñ bi biteem ak biiram ñooyam amul lu mu nëbbu amul lu muy fësal service secret fa nekkoon nit bari nañ lool ba ci ceyeen gi da nga gis lu nettali loo xamante da nga xam ne ñoom ñoo ko nettali loolu sax lay tubaab yi wax waaye lu baax rek la da nga dégg ñu naan ña fa daan ñëw bari nañ indi nañ ci liste bu gudd a gudd xam naa buñ demee ci beneen di waxtaan wu gën a yaatu dañ ko indi magam ji maam Mor Jaara Mbàkke yónnee na ko addiyee bi sangam nangam ci ay ngurdu da ngay dégg ñu ne maam Thierno Ibrahima Fati rakkam ju baax jooju ñëw na fa mooy xam naa bi waajuram woowu génnee àdduna mu ñëw na fa ñu doon ko jaale si sëñ bi ak lam fa jot a def ba mu fa ñëwee nag yam fa rey suñ maam sëñ Mor Penda da nga dégg ñu ne ñëw na fa dinaan daale nangam ànd ak nit sëñ Ibrahima Sarr Njaañ da nga ko dégg ñëpp ku fa ñëw rek da nga dégg ñu bind ko sëñ Massamba Diop sëñ Omar Ñaanu Mbuñure moomu ñu doon wax léegi sëñ Issa Diop moomu dëkkoon Belal Diop cañ ko doon wax ne bañ fay sëñ bi jaare ñoom mer nañ lool ngir yóbbu giñ ko yóbbu ba tax na nangu ñoo may tubaab yi seen fas yi ndox ak seen jur gi ñoroon sëñ Mor Xari Jaañ sëñ Mad Lamin Jaay tudd nañ mbooloo mu baree bari lii ay exemplaire rek waaye ñu baree ñoo xamante ni ñëw nañ fa ak ñu yónnee fa ay addiya ci yónnee fa ay addiya ngir di ko jox sëñ Tuubaa loola kon da ngay xam ne moom nit yi secret yooyu ñooy ñi nga xamante ni ñoo ko nettali sëñ bi noonu la fa nekkee di yar di defare ba ni nga xamante ni jóge na fa nag 1912 ngir war a ñëw njaareem liñ doon wax rek sëñ bi étape bu mën a nekk yàlla rek la fa nekkal musta saalit musta wuuti programme musta wuute benn yoon taalibe yi fa nekk dana nekk ca lañ daan nekk rek nam nañ nekkee woon gànnaar di nekk ca kaamil ba nekk ca jàkka ji di julli nekk di tërbiyewu tarqi lu ci war ci ñoom mu koy def noonu lañ nekkee woon ca yéen gi li conditions yi métti métti noonu lañ fa nekkee woon ñoom ñëpp ba niñ fa àndeek moom jóge fa kon li la koy tegtale rek gis ngeen sëñ bi muy dem waxoon nañ ko ci defe naa ci bind biñ waxoon ci ay kokki bi mu tolloo kokki xam ngeen ni jotaay bi xat na lool te ñoom mbooloo mu bari fàq nañ fekk si ko fa teewut gis ngeen wayi asma ahal batri yi ngeen xam foofu la ko sëñ bi tàmbalee wayee xam ngeen ne kooku kon ànd naag sago boobu ànd naag xel mu dal ca yéen gi li yëf yi doy waar ak condition yi ak kaamil yu bari yam fa doon wàcce gu dégg bëccëg ak tarbiya gam doon def ak lépp teewut dégg ngeen ñu ne leen dégg ngeen bi nal xaqi fa la ko taalif ca da nga xam ne it taalif na fa leen incha allahu taala dana gën buñ gën a yaatal danañ ko wax kon mooy day mel ni sëñ bi état bam yëpp ñoo ñoro gis ngeen géej gi nga xam ne moo gën a doy waar fépp nga xam ne amul ku ko ŋàbbal xalima gi wala nga ŋàbbal ko setala gi nga xam ne moom lay jàppe ca teewuti noonu la mel kon nag béréb yi yu am solo la yu mat a ziar la liñ ciy dolli rek ku fa dem di ko ziare moo xam nga tàmbalee ko Mbàkke Bari moo xam jaar nga jeewal jaar nga kokki googu mu nekkoon dëkk yim jaaroon yépp ci yoon wi ba ni ngay demee Louga ba ni ngay ñëwee Ceyeen gi foo ginnaaw bi Ceyeen nag ci ginnaaw bi la xam leen ne bu dee état bi njëkkee ay Mbàkke Bari rek jeewal yooyu ñoo wax ci état bu njëkk ba mu dem ci géej gi lii nag ginnaaw bi la bi mu ñëwee ba dem ci tukki gi jéeri ji mooy dem ca tukki gi gànnaar bi ba ñibbisiwaat ci la doog a dem Ceyeen les boori 1895 la lii nag ay 1907 la bi mu jógee gànnaar moo tax kon ñoo bokk benn gox bu ñu nekk muy Ceyeen ak dëkk yi ñu doon wax waaye nag am nañ ab diggante tuuti tukkib géej gi dox na ci diggante bi kon noonu la fa nekkee woon xam ngeen ne nag alhamdulilah béréb yëpp béréb yu dund la sëñ Tuubaa fu mu mos a nekk rek fu yàlla dundal la ndagam Maayomba gu sore gee ca Gabon ak Lambaréné Libreville ba ci yoon yi nga xam ne sax dafaa jaar escale fa sax mën naa am wàccu fa Bénin Dahomey Conakry yooyu nga xam ne sax mën nga ne escale la
escale technique lañ koy wax léegi ci yéen ñi tukki ci avion yi maanaam escale nga xam ne bato baa fa taxaw rek ñuy dugg ñi wàcc waaye teewut fu ci nekk ñu ngi koy dundal ak di ko fàttali ko xumalaak nag dëkk yi nga xam ne fu ci ne yàgg na fa looloo taxoon Mbàkke Baari bi nga xamante ne jumaay Tuubaa noppi na Cheikh Mahamadul Fadil dem fa dundalaat béréb ba yeesalaat lépp ngir bëgg loolu wëy mu teg fa ku bokk ci njaboot gi bàyyi Cheikh Coro Mbàkke moom sëñ Cheikh Absa di rakk ci Sëriñ Fàllu doonoonu taalibeem mu nekk fa nekkal fa murid yëpp nga xamante ni taxawaay yooyu ma ngay am ba léegi ku fa dem fekk fa ak njabootam ñu di ko dundal waaye nag seeni loxo la nekk waaye murid yëpp lañ fa nekkal loolu la Sëñ Fallu jubloon moo tax yoonu murid lañ fa nekkal ñoom ñëpp waaye nag xam ngeen ne lu mu mën a doon ab toppatoo mënta ñàkk nekk ci ay loxo moo taxoon Sëñ Fallu teg ko seen loxo ñu ngi ciy góorgóorlu nag ñu ngi ciy def luñ mën ak luñ mënut loolu tax na ba sëñ Abdou Lahad Mbàkke Ceyeen mu jëloon ko teg ko ci loxol sëñ Mbàkke Madina ci ginnaaw 1980 demoon na fa dem bu siiw a siiw ginnaaw ba la yoonal ñeenti kilomètres yi nga xam ne sëñ bi amoon na ko fa titre foncier boobu jëloon ko teg ko ci loxol sëñ Mbàkke Madina waaye itam li ñu waxoon rek ci Baye Cheikh Thioro moom la ñuy wax ci sëñ Mbàkke Madina mu nekk fa ba tey nekkal fa murid yëpp nga xamante ni kon waaye nag ci ay loxoom ci toppatoo ba fa la nekk ak suñu waa kër maam Thierno Ibrahima Faty xam ngeen ne am nañ fa taxawaay yu rafet ci Ceyeen jaaroon ko ci sëñ Fallou Asta Dieye xam ngeen ne maamam fa la nekk muy maam Faty soxna Faty Issa yàgg na ci 1960 yi dégg naa la fa tàmbale woon a dem moo njëkk a defar barab maam Faty soxna Faty Issa bi am fa taxawaay yu rafet ba ci ak njabootam tey waaye nag béréb bi sëñ Touba yëpp it rek noonu lay mel foo ci dem rek da nga fa gis ay loxo yu wóor yum nekk waaye loxo yooyu murid yëpp lañ ci wuutu loolu nag di lu am solo loolu lépp rek li muy tegtale ñoom fonk guñ fonk Cheikhul Khadim ak bëgg fépp foo xamante ni rek mos na faa jaar ñu sàmmonteeg moom bu baax a baax a baax wa billahi taala tawfiq xanaa rek di leen bégal di leen leeral ne incha allah luy ab tënk la bu gaaw rek tënku ngir rek laaj yu benn mbokk laajoon waaye am na ñu yéene maag incha allah sama menn mbokk sëñ Mamour Mbacke am di incha allahu taala topp dunduk sëñ bi gëstu bu yaatu defee ko nu mel nii def ko étape par étape tàmbalee ko bi mu ganee jamono ci Mbàkke ak fi mu jaar fépp fi mu jaar ci xuru Mbàkke ginnaaw bi état bi fi dox yëpp Saalum gi nga xam ne dox na fi ak bañ jógee Saalum état bi ci doxaat yëpp moo xam bi ñu nekkaat fii ci Kajoor la diggante ay Mbàkke Kajoor ak ba mu ñëwaatee Mbàkke ni ki doon ba tey ba ci bim sañcee Daaru Salaam ak Touba ba ci Mbàkke Baari googu ñu doon wax wéy ko rek géej gi tukki jéeri ji ak état bu njaareem incha allahu taala ba nim ñibbisee Touba benn di ko benn par benn bu ci nekk ñu def ci débat bu yaatoo yaatu boo xam ne dañuy fexe rek ba lépp lu ci aju ñu waxaale ko ci wàll yëpp wàllu li nga xam ne moom la suñu borom xam-xam yi bind ak liñ toxale ci nettali ba ci sax li nga lenn ci li nga xamante ni moom la tubaab yi bind dañ wax kat ne wal xaqu ma shahida al a'daa ci tubaab bi moom liñ daanaka bàyyiwuñ dara ci sëñ bi liñ ci bind bari na lool incha allahu taala am nañ ci yéene yàlla ñu ci yàlla àggale rek wa billahi taala tawfiq